réussi un taux de recouvrement plus que satisfaisant. Les avocats qui en avaient dû verser, en avaient dû verser. ne dem leen monter comité jigéen ñi dañoo teel a gëm concept montage de comité ma ñëw wax ak ñoom ñu ne ma Samba ñun président Macky Sall lañ gëm ñun président Macky Sall lañ bëgg malgré tout amuñ ministre amuñ directeur amuñ dara financement amuñ ko amuñ emploi amuñ tous mais ñun président Macky Sall moom lañ bëgg te moo ñu yitteel ma ne leen nag loolu pour ngeen jëmal ko dañoo def jaay carte gëm leen ko ma leen di wax ne yéen jigéen ñi ñu leen di wax ne ay comité fictif ngeen am seen xol moo tàng seen xol moo neexul parce que loo capable oto bu nekk ci kanam rek la ñuy korno waaye ki nga xam ne dangaa teel a comprendre concept montage de comité animation politique la ces comités yi ay coordonnateurs ay commissaire politique ñoo jóge Grand Dakar ñoo fi valider leen ko donc vos 40 comités là bu leen kenn sonal vous êtes des responsables au même titre que Samba Ndong au même titre que son excellence monsieur le président Macky Sall parce que président moo wax ne képp ku monté comité yow responsable autonome nga donc Samba Ndong Coumba Diké Diawara et Aliane Diop ñoom Sey Gueye ñoom Marie Dafa ñoom ñëpp ku lim juum ñoom ñëpp ñoom ñoo nekk au même titre que les autres qui ont monté le comité donc désormais je vous dis que vous êtes des responsables au même titre que moi fépp fu ñu ma woowee da ngeen fa war a nekk fépp fu ma nekk da ngeen fa war a nekk parce que ñoo bokk même titre loo xamante ne nag ay question de responsabilité par rapport au service que je suis loolu c'est autre chose mais li nga xam ne moo nekk mooy ne vous êtes des responsables et je vous fais confiance di ñaan nag emploi des jeunes a ngi fii ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour waxoon naa la ko dem la koy wax naa la ko sa bureau dem la koy wax fii devant tout le monde nee naa la ñun luñ gëm mooy président Macky Sall gëmuñ benn nit ñun benn ministre du suñ kilifa benn ministre du suñ responsable waaye nag li nga yor ndaw ñi dañ cee bokk maa ngi lay ñaan nag biscuiterie yi nga dugal ci sa loxo ci xëyu ndaw yi ba biscuiterie sentir seen bopp ci xëyu ndaw yi madame le ministre de la femme maa ngi koy ñaan financement yi mu dugal loxom biir biscuiterie ba ñu yegg ko sentir ko sinon saa bu femme yi jógee pour attaquer man dama leen téye parce que nag bala nga ne naam ne fa ñun kuñ bëgg muy président Macky Sall ku ñu sonal mooy président Macky Sall te lépp luñ mën pour élire ko en 2024 moom la ñuy def par rapport à la candidature du président Macky Sall loolu y a pas photo ñun nekkuñ ci ay schéma nekkuñ ci ay deal seuls les dealers qui connaissent les deals ñun benn candidat lañ amuy président Macky Sall dialogue national bi nag dañ koy ñaawlu dañ ko rafetlu autant pour moi dañ koy rafetlu bu baax a baax parce que xam nga dañuy rafetlu ko Sénégal ñi ñoo ko bokk Sénégal kenn mënu koo xar ñaar te tey bi ngeen demee Grand Théâtre gis ngeen ne au Sénégal il y a des hommes politiques qui ont le sens de la responsabilité et la culture de l'État tels que les Khalifa Sall les Barthélémy Dias et autres mën nañ am adversité mais nous ne sommes pas des ennemis c'est pourquoi ces incultes ces arrogants ces ignorants de l'opposition tels que les membres de PASTEF et le F24 c'est que li may wax farce 2024 F24 farce 2024 la ñooñu dama di wax ne nañ raxas seen xol yi xam ne ndogal yàlla da nga koy nangu wala sa xol du mos a neex nañ nangu président Macky Sall Sénégal yi gëm président Macky Sall Sénégal dugal seen xol président Macky Sall Sénégal yi bëgg Sénégal war nañ ci dugal seen loxo pour tabax ko te pays suñ koy tabax ñëpp ñoo ci war a dugal seen loxo dialogue warul am condition warul am conditionnalité dialogue la nañ ñëw waxtaan saytu xool li nga xam ne mën nañu jëmal kanam ñu jëmal suñ bopp kanam jëmal réew mi kanam moo gën kaay leen toj kaay leen yàq kaay leen saaga kaay leen xoti worma yooyu du fi amee Ousmane Sonko bu yóbbu nga dem nëppalu demal nëppalu fii kenn du dee suñ yaay taluñ di jur ñuy dee ñuy jur ak taluñ ko commune bi nag commune Biscuiterie bi fii dëkk nii doomi aadama du ko taal te
te Samba Boy du fi dugg pour taal Samba Boy bu fi dugg pour taal ñu taal la te dama koy wax Ousmane Sonko bu yeboon na nga dem wuyu ji mooy sa jàmm parce que nag da nga tooñ yaakaar naa ne yow da nga tooñ waliw soo tooñu doon waliw yaakaar naa ne ci guuta bi nga dugg doo ci dugg saaga wax sos yor naa dossier Prodac yoroo tous bi nga dem Sweet Beauté kenn yóbbu la fa yow yaa xaar ba diggi guddi couvre-feu nga masque wu yoxosu dugg foofu noonu dampu xaw ma la doon def ngay ñëw ne da nga feebar de na bay caaxaan dem fii sotteeku vinaigre ñëw ne médecin yi def nañ diagnostic analyse ban laboratoire Ousmane Sonko na bay di fooy Sénégalais yi Sénégal ils sont très matures na bay caaxaan Sénégal nag président Macky Sall lañ bëgg Sénégal président lañ gëm Sénégal président moo ñëwee yite te Biscuiterie je le déclare aujourd'hui nous allons garantir la réélection du président Macky Sall en 2024 tous unis pour un idéal commun pour garantir la paix et la stabilité du pays merci Macoumba Dike Diawara